salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di ziare bu baax waa xam naa comme li ma leen di woon changement yi am si application YouTube Studio bi parce que boo xoolee déjà nii boo xoolee ci page d'accueil bi nii gis nga fii am na changement parce que comme lii nekku fi woon tableau de bord vidéo analytics boo xoolee commentaire playlist waa lii seetlu naa ni am na canal yoo xam su ma si connecté lii dina feeñ. am na yoo xam su ma connecté lii du feeñ mais lii moom xam nga moo fi woon sax dañ koo changé fi mu nekkoon rek indi ko fii mais leneen li si bees nag moom laa leen di woon muy comme par exemple su ma duggee pour modifier vidéo bi ma xoolee nag gis naa benn canal am na benn canal bu ma seetlu ci sama canal yi boo xam ni moom boo xoolee apparence bii nii changé na mais comme lii ma leen di woon moom feeñagu si mais yeneen yi ma jot a xool connecté leen waaye gis naa ni moom li may wax mi ngi si léegi gis nga léegi buñ duggee pour modifier vidéo bi kon fii xam nga ci crayon bi la woon fi la ñuy dugg léegi boo ñëwee fii nii ñu wàcc boo xoolee xam nga avant ñuy wàcc mën nañ ko jëlee nii yii fi la nekkoon comme public bii même lii fi la nekkoon ba fii nii playlist fi la nekkoon après tag moo si toppoon léegi boo xoolee nag lii moo fi yokkaat balaa ngay dugg si tag yi gis nga dañ boo xoolee autre option bii nekk fi woon fii tag yi rek moo fi nekkoon kon léegi su fekkee am na day feeñ ci sa canal kon nga comprendre ni fii lay feeñe léegi autre option bi boo ci duggee mooy li ci bees léegi gis nga comme tag yi ni nga ko doon gisee tag yi day nekk ne si kaw léegi ñu wàccee léegi lii daf see yokk mais daawul feeñ fii nii boo xoolee licence bii nii daf see yokk daaw fi feeñ autoriser l'intégration bii noonu gis nga commentaire yi gis ngeen waaw yii daal mooy yiñ si yokk te nekku si woon yii yëpp yaa ngi ko mënoon a defee boo xoolee li ko dalee fii nii ba egsi fii lii yaa ngi ko doon mën a defee si Google Chrome version ordinateur mais léegi nag yokku na fii nii comprendre nga waa lii daal laa ni woon waa naa leen ko woon léegi nag comme boo di ngeen comprendre boo duggee pour modifier vidéo bi ci crayon bi après boo xoolee ci suuf boo gisee autre option waa nga xam ni feeñ na parce que gis naa mën naa ma jox leen beneen misaal comme ngeen comprendre tamit ni feeñagul si yëpp xam nga YouTube nag comme souvent buy def dara comme ni ngeen ko xamee nekkul ni day xëy rek feeñ ci canal yëpp su ma duggee ci canal bii nii su ma si connecté diwaanu Mouridina ma dugg pour modifier vidéo bi boo xoolee moom ma def retour nga gis boo xoolee apparence bi fii dara changé wul ni meloon la mel mais boo duggee pour modifier vidéo bi gis nga autre option bi feeñ na fi comprendre nga ma bës ko gis nga feeñ na fi gis nga mi ngi nii kon xam nga noonu lay demee am na lu fi jot a feeñ am na lu feeñul xam naa tamit comme ku ko gisul sa canal tamit nga comprendre ni noonu la affaire bi di doxe même bu ma connecté fii beneen am na beneen compte bu ma mën a jël misaal ba léegi comme par exemple ma xool yaakaar naa bii la boo xoolee bii ci suuf xam nga apparence bi changé na nii mais léegi su ma duggee pour modifier benn vidéo ma dem ci crayon bi boo xoolee gis nga autre option feeñu fi gis nga nii la meloon avant waa nii la mel ba léegi waa loolu laa leen doon woon kon yaakaar naa di ngeen comprendre koo xamante ni feeñ ne sa canal it au lieu ngay dem di nekk ci Google Chrome bi def ko version ordinateur paramétrage yi comme yi feeñ nii di nga ko mën a def fii nii sans ngay dem ci Google Chrome bi